combat ba amoon démb juróomi fan ci weeru mars ca arène nationale bu Pikine diggante ñaari ndaw yu ñu ràññee loolu ci làmbu Sénégal kenn ki di Reug Reug bokk ci mbëru caaro yi keneen ki di Sa Thiès doomu Double Less di rekk ci Balla Gaye diggante ñaari ndaw yooyee amoon nañ ay jàmmaarloo laata sax arbitre ba di tàmbale bëre ba ñu bëree ba ci biir Sa Thiès daal dinay daan kooku di Reug Reug bokk ca écurie Thiaroye ba mu daan ko 4 appuis arbitre tas match ba daal di leen di boolewaat ba ñu bëree ci la Reug Reug daal di daan Sa Thiès ba daal di toog ci kawam arbitre daal di jël victoire ba jox ko Reug Reug jox ko drapeau bi mu daal di dem ca la Sa Thiès ak Balla Gaye dugal recours ngir jël seen ndam yooye ndax ba ñu demee ba xooli VAR gis nañ ne 4 appuis ba am na tey ca altine juróomi fan ak benn comité national de gestion bi ñuy woowee CNG daal di nañuy xëy amal ab waxtaan daal di xool ca loolee ñuy woowee VAR ndax 4 appuis bi ndam li Sa Thiès la wala Reug Reug ma daan Sa Thiès ba toog ci kawam lañ ko war a jox ginnaaw ba ñu waxtaanee ba pare saytuwaat vidéo yeeg yëpp xool nañ ba xool nekk Sa Thiès moo njëkk daan Reug Reug moo di 4 appui ba tax na daal di nañ di jël drapeau bi daal di koy jox Sa Thiès moom ndam li yéen suñu mbokk auditeurs yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen jox dig daje ëllëg talaata ci juróom-ñaari waxtu ci fajar. bu bëree da ngay duma bu xeer ngay duma kan lay waxal ni